xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bii di Buzz 221 HD kii di Seydou Gassama di secrétaire général bu Amnesty International ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale jëlee ndogal dal di jëndal kullu député bu nekk ci 15e législatif bi oto bu bees ngir ngay mën a amal say déplacement kii di Seydou Gassama yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. kii di Seydou Gassama ne ginnaaw ba El Malick Ndiaye jëlee ndogal daal di jëndal bépp député bu nekk biir assemblée nationale akub oto ngir ngay mën a amal say déplacement ne li ni mel daal di nay sabab ñu bëri di amal ay réaction négatif jëmale ko ci kookee di El Malick Ndiaye waaye ne ñooñee ñëpp di jug di ŋàññ kookee di El Malick Ndiaye dañoo nekkut ay député yuy bàyyeekoo ca Kédougou wala ay député yi nga xam ne dañuy bàyyeekoo ca Saraya ne képp kuy ŋàññ kookee di El Malick Ndiaye ne danga bokk ci député yi nga xam ne fi nga dëkk dafa daal di xëcc lool ci Dakar te semaine bu nekk nga war a bàyyeekoo sa gox daal di ñëw ci Dakar teewee aku plénière biir assemblée nationale. ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp député ci gox bu muy yeewoo ne foofu la war di nekk fréquemment. ne li ni mel dina ko daal di may muy daal di xam tolof-tolof yi nga xam ne si la askanam di dund bu ko defee muy jël tolof-tolof yooyee di ko andi biir assemblée nationale. donc ne oto yi nga xam ne El Malick Ndiaye jëndal na ko député yi ne loolee du akub luxe waaye ne akub nécessité la ci bépp député bu nekk ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.